asalaamaaleykum wa rahmatullah Mouhalim info numéro 1 ñi ngi leen di nuyu ñu ngi nuyu waa groupe numéro 2 numéro 3 numéro 4 numéro 5 waa Mouhalim sport waa Mouhalim Facebook waa Mouhalim TV waa groupe As-Samadiyya waa groupe Yeewu Jot Na waa groupe Silatul Rahim info ak mboolem warab yoo xamante ni itam suñu kàddu dana fa àgg ni ñuy ak sant ak gërëm Serigne Mouhamadou Cissé Mouhalim ci xibaar yi biti réew yu am solo yooyu waaye ñu ngi nuyu Amdi Moustapha Kamal depuis Italie. ab xibaar ngi nii boo xam ne mi ngi ñeel kii di Cheikh Omar Diagne gën koo xam ci le professeur Omar Diagne démb ci altine ji fukki fan ak juróom-benn ci weeru janvier doon na janoo ak taskati xibaar yi addu ci daal mbiri boppam ñeel teg gën ko tegoon loxoog yan circonstance lañ ko tegoon loxoog yu ni mel démb daal ci altine ji defoon na benn point de presse ginnaaw ba ñu ko bàyyee fukki fan ci weeru janvier yu ñu nekk nii lañ ko libéré ginnaaw ba mu defee ñeenti weer ci prison bu nekk fële ci Sidi Xotaan moom daal démb yëkkati na ay kaddu moom njiital parti bi di parti RV moom kat nee na ginnaaw ba ñu ma bàyyee ba def ma sax sous contrôle judiciaire dinaa leen leeral lu bare bari ci sama jàpp gën ma jàppoon ak itam ci yenn circonstances lañ ma jàppe woon nee na avant ñu koy arrêté moom fekk na mu naroon daal lancement parti bi ñuy wooyee parti RV mu nekk parti boo xam ne nag idéologie bu am solo bu wuuteeg lool idéologie yi parti yu bare bari fi nekk nga xam ne ñoom seenu doxalin ak seenu gis-gis dañ koo jéggaane ca biti réew moom nag doxalinam ak gis-gis jéggaane ko lu ci bare bari ci loolee kat mi ngi dëppoo ak su diine ji di diine l'islam ba mu amee daal programme pour def lancement parti bi waaye itam bu jóge woon ci lancement parti ba demoon Mali ngir nag rencontré ji kii di le président de transition di Assimi Goïta bu fa jóge itam amoon na yéene jàll Moldavie ngir daal doon fa nag amal benn conférence Moldavie nekk benn réew mu am ay affinité am daal réew mu jigéente lool réew mu neexoo lool ak réew mu Russie moom programme boobee la amoon te nag dafa njort daal état bi dafa xamal lu ni mel ba tax nag moo tax mu teg ko loxo ci daal tuumal ko mbir yoo xam ne nee na ko yéeyaay da nga yéey yaab bi da nga àddu ci mbiru faatu kii di imam Alioune Badara Ndao te itam dañ kaa wax loo xamante ni du dëgg nee na daal moom ba nga xamante ni waa DIC muy waa division des investigations criminelles wax nañ ko daal ne ko lii moo tax ñu jàpp la ba woon ko daal ay preuve yu nu amee vidéo yan ko wan ay wax daal la yoo xam ne moom waxoon na ko ab débat boo xamante ni waxoon na ko ñaari fan avant imam Ndao di faatu kon daal moom li mu jàpp mooy ñii kat liñ ko wax sax ne moo ko jàpp moom moo tax ñu jàpp ko sax far preuve yéen ko tegal wute noonu la ak yëf yi ndax moom kàddu yéen ko tegal nag daal moo tax ñu téye la wax na ko ñaari fan avant imam Ndao di faatu moom nag li mu jàpp daal mooy fii ci réewum Sénégal moom dañuy harceler nit ñi dañuy daal bundu xatal nit ñi seen wàllu liberté seen wàllum àq ak yelleef dañ koy salfaañee lii tax ñi jàpp nit yóbbu ko prison lu yomba la léegi daal daanaka rek sa xët dong moo tee ñu jël la yóbbu la ci prison bi te loolu nag day dem ba tax sax askan wi dootuñu ragal prison fii daal Sénégal moom àq ak yelleefu doomu adama liberté d'expression liberté daal moom daanaka daal woyof na fi loolu moo ko xob buy naaw ci ngelaw ñooyam te noonu nag loolu yi nag lu war a dakk la ndax daal dafay tax mën naa yóbbee réew mi ci guute te itam day tax ci boppam askan wi kenn dootu dem ba faale lu ñel wàllum prison Mouhalim info kuréel gii di MONCAP di mouvement national des cadres de PASTEF kuréel daal goo xam ne dafa lëkkale kàngami parti bii di PASTEF ñoo daal xaatim ay poñ yu bare bari toll sax ci fukk ak juróom-benn daal yoo xamante ni jàpp nañu ne buñ ko joxee gouvernement bi ñu appliqué ko ci réew mi l'accident yi mën naa wàññeeku bu baax a baax ginnaaw bañ fi nemmi ko ñoom accident yu bare bari yoo xamante ni kat ñu ngi fiy am fan yi la ñu weesu rek muy semaine ba la ñu génn dana amoon Kaffrine ba lu ëpp ñeent fukki bakkan rot ci ñeeñu waaye itam bi am démb ci dëkk bi di Sakal ba ay bakkan yu bare bari lim bu toll ci ñaar fukk ak ñaar ci bakkan faatu ci am ñu ci bare bari ñoo xamante ni am nañ ci ay gaañu ñoom mouvement bi di MONCAP itam fàttali nañ benn rapport boo xamante ni état du Sénégal moo ko génne woon en 2020 wax daal ne ci fii ci réewum Sénégal at mu nekk daañu fi nemmiku ñeenti junni accident de circulation waral itam lu toll ci juróom-benn téeméeri bakkan di ci rot waaye itam alal di ci yàqu daanaka at mu nekk lu toll ci 163 milliards de francs CFA di ci yàqu ci accident yooyu ñoom nag daal jàpp nañu ni comme ni ko Sénégal yëpp sax jàpp ñoom loolu la ñu wax ne daal loolu lépp nag ci wu nekk Macky Sall ak ñamu àndal ci wàllu liggéey bi am na ci moom daal gouvernement bi ba tax daal ñoom proposé nañ fukki poñ ak juróom-benn kat yoo xamante ni jàpp nañu ne buñ ko état bi appliqué l'accident yi dina wàññeeku poñ bi ci njëkk daal mooy ñu amal benn programme décennal de sécurité routière am daal tëral ab plan boo xam ne kat daañu ko appliqué ci diiru fukki at bañ koo yàkkamti bañ ko paccaxee jël ay dogal ak i mesure ak xalaat daal ay
mbir yu bare bari yoo xam dañ koy tëral ci programme mu 10 ans ngir nag wàññi l'accident yi fii ci réewum Sénégal waaye itam ñu daal di jubluwaat ci def formation des conducteurs mboolem daal kuy dawal oto fii rek ñu am formé la tàggat gu baax a baax te itam jëm ci wàllum ñu càmbaraat itam école auto école yi ci réew mi ñu càmbaraat ko bu baax a baax xool itam ba xam auto école yooyu ña fay jàngale qualifié nañ wala déet. ñi teg itam beneen système de limitation de vitesse pour les conducteurs de poids lourds et de camions am daal ñetteelu poñ bi nañu ñu daal di teg benn système boo xam ne kat dina tax dinañ limiter vitesse yi oto yi daw moo xam camions yi moo xam autobus yi waaye itam ñu daal di exiger oto yi di am visite technique chaque juróom-benn weer yu nekk rek oto bu nekk dem passé ci visite technique loolu mooy ñeenteelu poñ bi. juróomeelu poñ bi nee ñu daal ñu daal di adopté benn politique de planification des heures de conduite maanaam daal fexe ba wutal waxtu oto yi rawatina ñu def transport ak waa poids lourds yi ñu wutal leen waxtu wu ni daw ak waxtu wu ni taxaw juróom-benneelu poñ bi nee ñu daal ñu aménager ay aires de repos sur les tronçons routiers ak autoroutiers maanaam daal ñu fexe ba defar ci biir autoroute yi ay bërëb yoo xam ne oto bu daw ba sonn rek chauffeur bu daw ba sonn daal man faa gaare noppalu juróom-ñaareelu poñ bi ñu nag ñoo adopté code de la route boo xamante ni dina méngoo ak réalité yi nekk suñu réew rawatina suñu environnement ak suñu wàllu société juróom-ñetteelu poñ bi mooy daal ñu fexe nag ba les codes criminels am daal lii di accident yi bare bari yenn infraction yi boo ko ab chauffeur defee ñu àtte ko fa ñuy àttee criminel ya jëm ci wàllum alcool man daal yow nga màndi ba noppi di dawal wala nga laal drogue ba noppi di dawal ak yu ni mel daal bu ñu la jàppee di la àtte ñu àtte la fa ñuy àttee criminel yi juróom-ñeenteelu poñ bi ñu daal nag ñu daal di amal benn réforme inclusive des transporteurs routiers am daal fexe daal ba am lël bu yaatoo yaatu boo xam ni képp koo xamante ni rek yaa ngi yëngu ci secteur boobu di wàllum transport moo xam syndicat yi ak ñeneen ak usagers yi ñëpp rek ñu amal lël bu mag a mag boo xamante ni ñëpp lañ ci boole kenn ku nekk daal sa xalaat nga indi ko fukkeelu poñ bi mooy nag ñu daal di veiller daal ñuy fexe ba appliquer règlement yi daan yi nga xamante ni dañ koy teg ku jalgati règlement daan yooyu ñu koy appliquer di ko appliquer avec vigueur am bañ cee indi daal benn ak yolam moo daal ay yërmande yu ni mel fukkeelu poñ bi ak benn ñu accélérer le renouvellement du parc automobile national maanaam daal ñu yeesalaat oto yi fexe daal ba nga xamante ni itam daal ñu indi ay oto yu dëppoo ak jamono oto yu màgget yi itam ñu fexe daal ba di leen fi jëlee ndànk-ndànk fexe itam daal ba indi ay oto yu dëppoo ak jamono fukkeelu poñ bi ak ñaar ni ngi nag ñu defal ay centre de visite technique région yu nekk ñu defal fa centre de visite technique bu normal boo xamante ni oto bu nekk daal dëkk ba nga nekk dina la fa mën a def visite technique ba noppi itam ñu contrôler ci contrôle bu jaar yoon fukkeelu poñ bi ak ñett léegi nag daal ñu fexe ba amal nag ay infrastructure yu dëppoo ak jamono daal fexe ba amal ay infrastructure yu dëppoo ak jamono moo xam autoroute yeeg tali yeeg yëpp itam ñu daal fexe ba defar ko ba mucc ay fukkeelu poñ bi ak ñeent ñu defal ay tali yoo xamante ni dafay nekk 2 fois 2 voies route nationale yëpp daal ñu defal ko 2 fois 2 voies maanaam daal route nationale yi yëpp rek ci Sénégal ñu fexe ba mu nekk 2 fois ñi nga xamante ni dañuy dem duñ bokk ak ñi nga xamante ni dañuy dikk duñ laale duñ am benn rapport fukkeelu poñ bi ak juróom ñu mettre en place un contrôle de faculté de conduite au départ des gares routières fexe daal ba teg ab unité de contrôle ci gare routière bu nekk bépp chauffeur bu nar a génn oto ñoom ñu càmbar la ba xam yow mii mën ngaa génne oto bi moo xam am nga at yu normal wala am nga permis bi wala mandiwo wala dara fexe daal ba bépp chauffeur bi génn ci benn garage mu am foofu benn poste de contrôle boo xam te ni bala ñoo bàyyi benn chauffeur dinañ dem ba daal dina la contrôler ba xam yow mii tu es apte pour nga yóbbu oto bi fu mu jëm fukkeelu poñ bi ak juróom-benn muy poñ mujj bi ñu concevoir benn système de contrôle de distance des vitesses à distance maanaam daal fexe ba jox way takk deri ay appareils yoo xamante ni kat buñ janoo ak oto bi fële rek buñ ko dëppee dinañ xam ba xam oto bi vitesse yi muy daw ëpp na fii wala déet daal moom ay jumtuwaay yoo xam ne daal dafay dëppoo ak jamono ba nga xamante ni oto bi vitesse bi muy daw rek appareils yooyu ñu koy dëpp dinañ xam ba xam manqué na vitesse ëppal na vitesse wala déet nee ñu itam poñ yi yëpp ñoo xam te ni ñu ngi koy proposé état bi wala itam mesure yu état bi mën a jël seen bopp bu fekkee ni daal jël nañ ko ba noppi dak mu nekk daal loo xam ne dafay nekk rek lu ñuy wax nii ba lu ñuy bind sànni ko ci tiroir yi l'accident yi fii ci réewum Sénégal du mës a wàññeeku waaye daal li ñu bëgg daal mooy bépp mesure boo xamante ni gouvernement bi jël na ko wala tax mesure yi ñu leen proposé bu ñu ko jëlee mu nekk itam lu ñuy jëfee ci kaw tali bi Mouhalim Info. lii nag ab texte la boo xam ne booba léegi ñu ngi ci interpellé le groupe Mouhalim Info ngir tekki gi ci wolof mu nekk daal texte bu doy waar boo xam ne
ñi ngi ko jëlee ci livre Cheikh Yérim Seck bi mu ñeel président Ousmane Sonko ay accusation yu doy waar yu ñeel mbirum góor ak jigéen jëmee ko ci kii di président Ousmane Sonko bi texte bi itam tasaaroo ci penc mi kii di Moustapha Diop bu nekk Walf TV moom itam indi ci ay leeral yoo xam ne ku ko déglu sax moom daal di nga moom daal yéeme na daal en tout cas ñi indi leen d'abord waxi Cheikh Yérim Seck ji ba noppi indi leen itam lan la ci Moustapha Diop wax Cheikh Yérim ci livre bi ci page wala bokk ci chapitre 16 chapitre fukk ak juróom-benn ci xët bu njëkk wi daf ko titré ne cette affaire de Sonko qui fait l'affaire Macky Sall am daal mbir mu ñeel Ousmane Sonko boo xam ne kat day defar affaire u Macky Sall loolu la ko titré daal di ñëw daal ne ngir nag wax dëgg wax daal ne président Macky Sall dafa nekk ci roq daal di comploter loolu dëgg nag du dëgg ndax kii di président Ousmane Sonko li ñu koy jiiñ comme viol moom président Macky Sall laalewu ci tëqewu ci ndax la preuve mooy bu président Macky Sall ak état bi mu yor ak doole état bi mu yor bu jógoon ngir comploter président Ousmane Sonko ci mbiri viol kon faay yu bare yu ñu seetlu am daal faay mooy daal ay rëq-rëq kii njuumte yu bare yu ñu seetlu ci yëfu ci mbirum Adji Sarr Ousmane Sonko nee na kon yooyu du ci am ndax état dafa am doole état dafa am ay moyens ne itam ngir wax itam ne ñu ne même sax mën nañu wax ne président Macky Sall moom sax yëpp mooy wax mësul nag daal di jëfandiku ci ay complot yooyu ngir nag di daaneel ay opposants daan ne la preuve moom ba tey Cheikh Yérim mooy wax daan ne la preuve bi ñuy waajal élection 2019 ci mois de février kii di président Ousmane Sonko am na ay way takk der yu ko fekkoon ci corniche ouest ba ci benn oto moom ak benn xale bu jigéen Gambien boo xam ne daal nañ leen fekkee daal jaaduwut ci diggante góor ak jigéen nee na way takk der yi jot ci daal di woo seen jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu biir réew muy ministre de l'intérieur itam daal di yéegal yëf yi ba ca palais de la république ci président Macky Sall te daal bi président Macky Sall déggee xibaar bi xool daal nag dayoo kii mbir mi concerné da leen bàyyi leen ñu dem te ngeen nëppal ko te daal ngeen yemale fi wax ji nee na loolu boobu ñu ngi waajal élection 2019 mois de février élection 2019 jàpp leen bu baax date yi ak itam bërëb yi ñu ngi fekk président Ousmane Sonko ci benn oto ci corniche ouest ba Dakar ci moom ak benn xale bu jigéen daal ci position yoo xam ne daal position yu doy waar la moom Cheikh Yérim ba tey mooy wax mu ne daal nag bi élection yu jubsee nag benn ku bokk ci président Macky Sall nag daal ne daal dafa bëgg a jëfandikoo nag atu boobu daal jëf jooju Sonko jàpp gën ko jàppoon ci corniche ba ak benn xale bu jigéen daf ko bëgg a jëfandikoo comme arme ngir daal décrédibiliser Ousmane Sonko ci kanamu Sénégalais yi am daal fexe daal ba xotti war maam wàññi darajaam ci kanamu Sénégalais yi nee na ba tey Cheikh Yérim mooy wax de nee na président Macky Sall ne ko demal ngeen campagne yi te ngeen wax sénégalais yi lu leer te ngeen bàyyi yëfi caaxaan yooyu man dama dugg ci caaxaan yooyu loolu caaxaan la dem leen ngeen wax sénégalais yi programme buy tax ñu voté leen te ngeen bàyyi yëfi yooyu noonu. lii mooy li Cheikh Yérim bind ci page bi Moustapha Diop nag bi mu ci jotee daf ci indi ay leeral nee na moom Moustapha Diop nee na mbir mi bi mu ko déggee ci Cheikh Yérim nee na moom dafa tiit ndax nee na mbir mi histoire bu ni mel teg bu amee ca Dakar ca bërëb bu ñoo corniche ba nekk fële corniche ouest ba nekk ca Dakar nee na jëf jooji xewoon na 2012 la xewoon benn opposant Abdoulaye Wade moom lañ jàppoon moom Moustapha Diop moo wax nee na xam na turu kooka bu baax a baax nee na itam xam na ay personnalité ak ay journalistes yu bare yu jotoon ci histoire boobu nee na sax xam na turu waa ji bu baax xam waa ji benn opposant Abdoulaye Wade ci élection 2012 lañ jàppoon bi ñuy waajal élection 2012 lañu jàppoon ci corniche ba ñu fekk ko daal ci benn situation bu doy waar mook jigéen nee na moom Moustapha Diop nee na bi ministre de l'intérieur jotee ci fi Abdoulaye Wade jot ci Abdoulaye Wade nga leen bàyyi leen jàmbur mu dem man ruus naa ay élection jub si ñu naan sama opposant ña ngi koy taqal ci lii baa ci laa ndax kii opposant la te bala yàgg dafa war a jonganteeg man détails yu ñàkk fayda yooyu bëgguma daal man ruus naa daal sama opposant bu war a jonga jàmmaarloog man ñu naan dañ koo jàpp ci lii baa ci laa bàyyi leen ko mu dem te ngeen yemale fii moom Moustapha Diop nag nee na nag mbir mi jaaxal na ko lool ndax histoire bi ni mu demee teg nga xam ne mi ngi amoon ci atum 2012 ay police jàpp benn waaye jàppe ko ci corniche ouest ba Dakar jégal ko ministre de l'intérieur jamono joojee Ousmane Ngom ministre de l'intérieur wax ko Abdoulaye Wade ne bàyyi leen ko mu jëm nee na même fait yi daal bu fekkee ne même fait yi
moom lañ jàppe Ousmane Sonko ci même bërëb bi ministre de l'intérieur bu Macky Sall itam wax Macky Sall waxe ko nii nee na loolu nag moom daal moom xelam tey na ci nee na daal moom mbir mu doy waar la moo xam ne daal moom yéen sénégalais itam bu ngeen dégloo vocal bi yéen itam yéenay jugé am daal histoire boobu loolu la ci Cheikh Yérim Seck bind ci texte bi waaye Moustapha Diop itam moom bi nga xam te ne amoon na information bi amoon ay ba yëf yi xewee en 2012 jamono yi Abdoulaye Wade ay journalistes yu bare bari amoon nañ information bi waaye nag seen responsabilité la ñu jël ne duñ ko bind nañ ci maanu comme ay rumeur la waaye daal moom nee na daal li tax daal Cheikh Yérim Seck teg ko ci kaw der Ousmane Sonko répété waat même histoire même fait yi même bërëb ba mu amee lépp daal nee na loolu yi lu tey xel la Mouhalim Info lii ak leeral la ñeel accident bu métti bi nga xam ne moo amoon démb fële ki sàkkal ci yoon wi nga xam ne moo dox diggante Louga ak Ndar fii tolloog fi ñu wax Ngeen Saar dafa am nag benn image boo xam ne def na tour des réseaux sociaux muy ambulance bi nga xam ne wane woon nañ ko ñu wax daal ambulance bi dafa yàgg di ci wax ay mbir ambulance boobee nag ci la ko say xibaar gi di Sàkkal Info di indi ay leeral di wax na daal gis nañ ci ay waxtu ñoom waa Sàkkal Info ñu ne boobaak léegi mat na ay waxtu daal gis nañ ci réseaux sociaux yi ñu ciy wane benn ancien ambulance boo xam ne commune bu Sàkkal ñoom ñoo ko moom waaye daal ñoom waa Sàkkal Info ne ñu li bëgg a leeral daal mooy xamal askan wi ne Sàkkal am nañ ab ambulance bu méngoog jamono bu mel ne bii ngeen di gis ci beneen photo bi waaye daal nee na bu ngeen gisee nag beneen ambulance bii génn te mooy bi nga xam ne moo nekk ancien ambulance bi li ko waral mooy kilifa yi bi nga xamee ne jéye ji am na ngir taxawu ñi nga xam ne ñoo faatu waaye itam taxawu itam ñi nga xam ne ñoo gaañu ci la ñu génne beneen ambulance boobu nga xam ne ancien ambulance la boo xam ne jëfandikoo guñ ko maanaam daal jëfandikoo wootuñ ko ngir def ci ñi nga xam ne moom faatu nañ ba noppi ngir yóbbu leen ca morgue ya ñi nga xam ne nag faatoo gun te am ay gaañu-gaañu ñu bëgg leen a faatu wu ñu bokk te am ay gaañu-gaañu ñu bëgg leen a sawe ñu def leen ci beneen ambulance bii ngeen di gis ci wet gi te nit ki taxaw ci kaw sax ñu ngi gis ñu bind ci ne ambulance la boo xam ne émigré yi maanaam tëkkkat yi nga xam ne ñoo dëkk ci Sàkkal ñoom ñoo ko may poste de santé bu Sàkkal comme daal moom ñu waa Sàkkal yi ko daal ñi nga xam ne Sàkkal am nañ ambulance bu méngoog jamono waaye bi ngeen gisoon démb dañu ko génne woon ngir def ci ñi nga xam ne ñoo faatu ngir yóbbu leen ca morgue ya daan nag jël bi nga xam ne nag moo gën a méngoog jamono doon ci rawale ñi nga xam ne ñoom ñoo am ay gaañu-gaañu ci accident bu métti bi amoon démb ñaan suñu borom yàlla na leen yërëm ñoom ñëpp te jéggal leen tàbbal leen àjjana te yeexanu te saxanu ci ak njub ban fekk leen ñi nga xam ne itam dañ ci am gaañu-gaañu yàlla na suñu borom fëgg seen bopp delloo leen seen sago ba ñu may nekkaat ci yitte yi ñaan suñu borom itam lu ni mel yàlla na fi gëj barke alquran Mouhalim Info. Bul fàtte abonné.